5M TV Sénégal chaîne bi leen di jox xibaar yi leen ci anam yu wér te wóor. mbokk yi si pour 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm image bu daw yaram lool Pape Ndiaye mi nga xam ne rek ñëpp ràññee nañ ko lool fa nga xam ne rek moo di ca Walf TV ginnaaw bi ñu ko jàppee nag tëj ko ci biir koso bi moom nag Pape Ndiaye Walf ginnaaw ba nga xamee ne sax ma ngay génn nag ñi nga xam ne rek ñoo di ay mbokkam nag ña nga doon ñëw di ko tertu fa nga xam ne rek moo di ca buntu kaso ba mu nekk nag image yu daw yaram lool mu di rek Pape Ndiaye mi nga xam ne sax jamono ji nag daal nañ koy may la nga xam ne rek moo di liberté provisoire waaye jamono ji nag mi ngi ci contrôle judiciaire parce que nag ñu ngi koy may li nga xam ne rek moo di gët di ko bàyyi xel daal koy tere sax mu wax ca la nga xam ne rek moo taxoon ñu jàpp ko jamono ji sax loolee lañ ko tere mu wax ca moom Pape Ndiaye jamono ji sax daan nañ koy wax ne rek moom mënul génn réew mi di Sénégal itam bu fekkee rek ma ngay tuxu fa nga xam ne rek fa la dëkkoon na ko daal di yëgle mu nekk nag ay sart yoo xam ne rek daan nañ ko koy tegal moom Pape Ndiaye ginnaaw bi ñu ko bàyyi daal koy may la nga xam ne rek moo di liberté provisoire